mam jay sama tay mom la set ci ma ngi ni ci mam jay sama dom bi barki serigne fa bax ris gën dama ko ne barki dem dan ma invité banjul dama fay dem xew mune ma manako jëndal ma billet avion mune ma ñëwal ma jëndal la ma ngi ni place am dama yegg ci légui mune ma na passeport bi carte d'identité bi sama dom jangi ni def len niko yalla def mu noppal len su ngeen ko deful niko yalla def mu sonal len barki serigne bamba makka la la giñal xale la day dem neena len mom fante mom ñoo fi genn jaaxan di xoli seng ak dem pole colonique di visite ak police de la rama di la tek 3 mois da penal fi se tout na xale yi bayi nan bayi nan territoire lepp ndax mam jaay ak fante mom ku xeyma nga jëm peter sen bo jënd plaque ya nga jënd carso wala ngay jënd ay sag wala ngay jënd ay tarax diko jaay ñi nga jaay touray ñi nga jaay gowe ñi nga jaay sidé mo mali bi ñi nga def lepp sandi ka nga fe del ak gone ni mercenaire ñi di jaay ndox wax baay nga ne ren mag yow ñoy baay nga ne ren mag yow ñoy ñoy ci koor gi barki serigne bamba mbacke mo tok ma genn xaar ñu suwe koor gi ak ñeneen ñu neex barki serigne bamba ñu suwe lu neex debbu rew mi debbu rew mi ba mok fuul ak bëgg sax du ko mel day melni moroxe té dina mok ko barki serigne mamba ko mbaxala ku du taw mais mam ngay sawal li nga len ton toy deug magal ku ne deug ak serigne touba dem bon ko waxe dama ni la qadim rasul amna ku ne yalla amna ku ne dem leena def ni mam ngay salom mam ngay salom ngeen ma len sikki ma lakando ku ñeuk yew nak ku ñeuk yu ko daga ragal ba pare ku ñeuk yew na sangal sa morom sa mam ngay sa Sey Abdou Karim ama bal mo dem ko Sey Abdou Karim Sey Abdou Karim niko bu la yalla maye dara di nga gis ku ne waye ku ñew teewal bu dakk kenn bu bax kenn ku ñew teewal niko sama kër gi amna bu ne kon ko xel alo arab janxa lu ci waye man waye do to len ko waxati tay dama koy melni kay def sen kaw deug na nak amna ben oustaz bu genn yow nawlo ma na yow oustaz bi kenn nawlo wala ci adina ndax yaay wali sek mu bax mi maria sin may sa bigue mar aji na la ma ci ndor fi la yaayam genn adina wax ak yow waxi sutura nga genn jël vocale job ko ñulay muggal bob ba tay yow taluma la awma sa jot yow theater nga ba amato dara nga ñew ne oustaz nga ba nga theater don ne si meeku ne da nga ciene yang koy fatel ko ya ñak jom tay nga tok ni oustaz nga ñamal bob bu suba ne ngam da ngeena rew ma leen gëna rew da ngeena tok ci plateau di wax man sama plateau baangi ni lu way wax ma tontu la ya oustaz bi déjà yow da nga melni vampire ya waxu vampire ngay wax yow jouer nga jogolo jouer nga theater jogolo ñu ne wa det nga ne da nga nek oustaz di wax lu bax yow ken naw lo wala yow oustaz yow mi wax jema la melni oustaz modou fall da ngay wax ak oustaz ci fer idi jema la melni oustaz modou fall wa té fm raw nañ len ndax wa té fm ay oustaz yu baxa fa né pap cheikh diallo ngay wax lu bax ma oustaz modou fall ang koy fell ci lu bax wa yeen oustaz yeen gëna bon day ni tok rek di wax waxu bon bayi len jambour bi dafa am yaay dafa am papa da ñak tedd rek lay tuddé ku nekk ci balasam bi xamné dafa at fow wa ma paré jël bayi len ku yalla baxal ngeen bëgg ko yak té mënu len ci dara su mu lu batti li wax na ko ci théâtre bi da ngay tracé yalla day tracé nga effacer mu tracé nga effacer dégg na démb ku genn naan mam jaay sawo am xawma la nang koy bëgg dalak bu ngeen doon yalla du ngeen tok fo wala ngeen xam bes bi ngeen de ku ci xamone sa groupe muy fanani nga sam ko deug la mam jaay sama may ndayam ma koy jël rawas lu ko way wax ma delo lako deug la te ku ko ci bayyi wut ku ne barki serigne bamba mbak ya ngui gis te waxo ko deug la xamulen mam jaay sama lan la xamulen luma andal xamulen lu ko ndey ndayam boté mam jaay sama ko ne fi jundé ko ne tal marqué empruntam prouvé jëm leena prouvé mané oustaz ci baxé sax ñi ngi wax lu bax ndax ku xol ci mam matar gay di nga wax lu bax mam matar gay day fekk fu dara amul mu def fa dara oustaz ci bax yaangi def dara ndax mam matar gay tay ousmane oustaz ci mu andal ñepp bax dañuy wax lu bax di def li bax bañ ne ko bo critiquer l'islam ñu genn waye oustaz nga pare tok ci biir télé bi di wax lu ñorok lu ñor lan mo sa yon ci mbaxal ana oustaz ak li jënti mbaxal ana oustaz ak li jënti limon ana oustaz ak li jënti kané pobar ak laaj mo yo oustaz yow lan nga ma xala ya yay nak ndax yag nga wote sa keur mbaxal ak lu ne ya xam lu ne yow mi tok ci tele bi diko wax de geena rew ma len geuna rew heure bu ngeen bayiwul duma bayi heure bu ma xeye di len direct sa yaay ngi ni ci wet gi fo tulle matar mat bañ na ko ba dama am ay christianer sama ki ya ngi ni hopital fat la xeyon tay dem jeli garab wa nit ñang lay wor xala ci live bi nak live bi lan ma gisem xolal damay live ak mam jaay sawo bu ngeen paré ngeen woma man sa téléphone bi nga yor bu ma tukké dina ko sa dama bëgg nga yor iPhone ko xamné nitu neen la nak wax dëgg yalla baax bëgg nit ñi ah bu la neexoon nga fifi jël sa xala xaliss bi wéku ko ci sa
bir na fa gi do ci jox kenn mam jaay sawo deg na gi nga dimbele bari nan man nit tok na ma mam jaay mo ubil sama place bayi len doomi jaabur ji bu ngeen ko bayi wul na gis nga ku jaaxaan di saw sa bop ngay saw li saw bop doon wax nan bala nga ñënd grem da ngay jot bakkan ba xol ku satu ñum ko dag sa opp law jeex na do ko mëna wax dagal ma leen gëna yegg garas ci mam jaay la lu dox ba ñuma ci sala yaay ciopati bayi len jabu ma japp awa ama takuna ba deug defal oustaz ma deug ba pare mom yow duma la wax sax oustaz yalna ma yalla diggal nama oustaz yep bal ndax oustaz yu bax ñu ngi tok rek di tag yalla ak yonentibe di wax lu bax xolu ama oustaz bu bax deug du bokalé yow déjà da nga bokalé ndax ya nga tok ci plateau di yak nit lo xamni tay yonentibe bëgg ko yalla bëgg ko da ngay nopi nga tecc sa téléphone ba nga tok ki france nama wowe neena ma ki nga togal lay wër ba fajar mom la bëgg mi ngi ni waxal mu deg waw bayi len jamour bi jem leena jangi fer idi xamulen lu yalla wax xamulen lu yonent bi wax man la mam nyaay su ngeen joge bu ngeen nekku ci appartement yi du kalangatu gono yu ndaw yi yeena ngi ray mineur yi ndaysan bayi len jamour bi ki dafa am nday am bayi bayi len jamour bi man mam aissa tay ma dik di wax ak yeen amatuma lu may rut amatuma lu may set ki di mam nyaay savo ki di fante bou xolal ki di may nyaay ki du tut ko bu ko dug genn wax ci ñom dina ko jëflante ak yow ba mu neex waaw bayi len jamour yi amu len ben personnalité amu len classe legna bay bëgg dé kenn du xappi mama aïssa rew mi kenn du fi xappi rew mi kenn du fi contane kour contane la ñu ne waro contane mam jaay gambi ge do dégg ben sëriñ bu genn gambi dina ta lo bax wala gambi dina am lu bon wala gambi fi do mu la am té lu bon di ci yeen lay kepp ci yeen lay kepp la kat jaakumi nam rasoul gambi dañu balbat jalbat malbat mam jaay sama mi di ngeen ko bayyi xol xol ba geusam geusam wacc ki di mam jaay sama ki di wali sek fante bu may jaay tuntu ku genn wax ci ñoom ma jëflante ko ak yow te kuma ñëmé nak fekk ma ma nga dekk wessu far bo dikke ba ca ba sukura bo la te kër ma may sen won lako ni ma touté la jur ay doom yu toll ni tayzen te ma ak ñoom dekk lu ngeen bëgg nu dem ci dina melni xolal ba kërok Hitler attaqué bir Allemagne dina melni suko non ko lega ci gambe ebiye dana fa bari wala jam jam fu ta bayi len jabour bi mam jaay ngi ni ma tok ak mom lu way waxon na ca delu oustaz si dem leena jangi alquran jema firi jema da do ci cheikh ahmadou bamba ak mam cheikh rafal way mam jaay bi nga xamni lire bu ndaw la barki dem la jiddu ci dominique gi de xale bu ndaw jumba xam bi sax way nak kamay dina bayi len jabour ay sa ñi baax ak ñi baax de oustaz si di ñaangi diñde mom kay jeune théâtre ba ne salle ño xagna neena legui mom dafa tok ci télé bi di warata yow koy war yow nga jouer théâtre da nga part ce théâtre bi nga don jouer té keps taxaw nga ñew di set ci keps té solo yéré ba té ciéné won té taxaw nan na keps nan la ñaata la lay fay yow war nga xass kenn yow rek leen oustaz du diñu duñu genn wax kenn dara oustaz ba Mohamed Ndiaye ngi fi lu bax ni oustaz pap ana ngi fi ko lu bax rek la nuy wax lu bax la la nga faté ki nu mu tudoti sama xarit bi borom eneba mam matarge borom jamra mam matarge lu bax lay wa jamra fi di wax lu bax lu bon mu wax ko genn ko nala defal la yedd la defal ni mam matarge bima kat sa radio be ba tay wo ma ndax da contane bima ene bama xeye lama wo te bima woy rek ma da doomu julit day def ya fi julit setal wax ma wax bu rafet ne ma xolal sa jikko serigne ci allah ji fall mama mam matar moma depp man mam ndjay ndax dama ne man chaque année dama bëggon teggat ene bi te ma xel meeng ci lembal bi di teud ba tay yalla may ko li mais yeur soxor gena vous êtes méchant li anglais nan sometime am like that all I never have don't worry bi xappi ki de ni ngeen ko bayyi ki de ma koy solo robe bu guddu bu melni robe de mariage ma sol sama gonfla so robe fetu pri ram papa dama ngas ba ngatte ay pitu sama tuma tul fetal tul jaar ci upa jam bayyi len jamour bi mama ay sa mom ñëmewuñ ko ma wax dëgg man de kuma ci tuddu ma taaje bool ndax dama yagg dox avant indépendance la dugg xamna ñun juré ci bu ak ñun juré ci auberge ak ñun juré ci buntu bar de niwi tang rk ak sayen fi la ma fek ak man ak tosan ak cannibal subu jul ba nim tuddé Kilimanjaro Kilimanjaro la tuddu légui subu la ñëk tuddu cannibal tuddu jader doro tuddu Kilimanjaro lepp mako fekke na lepp ba pare
ay len jaamur mam jaay ci farata ak suuna li judd yaay mbax lol ba ci la juddo barki dem bima dikke ci tantam gi wa fikine gep buma teye nan ma dik nga ci ku bax muy nitu kesse yor nay rap yor nay andano te amna luma yalla may ki bu amon dama mel dama ko frecarté ñaka milliardaire la fi xam ñu dina wo chaque jour ka ñu teral la demuma ci ñom mam jaay mi nga xamne dafa marqué empreinte ci rew mi woné wu dara demb rek fanta mu inauguration bi mam jaay sa wax ay 300 000 la doon may nit te wu genné wu ko ci internet bi di dimbalé ay nit ñuy liggéey bayi len tang xol ak bon xol iñan iñanani gaana nak xolal ba di xonk ci ngaan barke serigne touba du jambar xol bu dag la sen xol yi dina dag di retoto dina gëna dag du koloban ti len sax xam nga fan lay dem marcel yi lay dem jam ñaajo bayi len jamur bi way man kuma bayiw do am jam do am jam do am do sawta dina teug tama ñaari samara ku leer barke serigne fallu mak ma ma wa aissa xam nga lumay joy gatt ak tap jongo ba pir nga ndol mo gatt ken duko wetcho ndol nda lu tere gatt saf ken duko wetcho ndol mu gey gatt nga saf nga jongo ma nga mel nga ni nga wara mel barke serigne touba dem waxna ko dem sama emission bi ding ko gis legi manelen mam jaay sa bon buntu ko gel ci bi privé delire nit sax senegal yi dang koy xati la ngay delire diko xalat ah way ñi ban fa so ko dox adama le monde en cour yi mako wax mom mo xalat barke serigne touba bu du ton akhlu mbake akhlu si ak akhlu fal dina len wax lo xamne tay ku teudul na la kuma sa wax ci mam jaay sama bo teunde do na law xamna lu bari nak zeng yek barak yek nawetu da bu fi la ma fek ñepp ak lay won nak tay mom appel yi taxar na len Hello. Ay tay jabur bi rek da bëgg ko yal yal ni ci jéré xew. Dem nga ba ñom. Ka dina ma ay sa ndox. Yaba té may bëgg dé mam jaay gi ni marchandise ma gi ni per ya gi ni diw ya gi ni bluso ya gi ni. Dëgg la. Xam nga né bo doon fo ba ngay ay do avancé bay dem di indi wat marchandise. Diw yi sax légui mam jaay moy lolu. Soxor ngeen bon ngeen. Iñaan nañ. Dëcc iñaan nañ. Iñaan nañ. Seen xol yi dag. Dila la bëgg térélé boy dem gam bi kon. Barki serigne bamba mbake mom lay sol sax te xewma allo am ngeen ni li dara feyu ko li xale yu bari munu nuko ndax ku ci nek da nga jël sa alal tak ko ci sa bakkan bi waye mam jaay li muy jaay da koy bokk doom adama yi tege na jëm ñew set ci mam tay wax ak mam lu baax mam di ko sekk ak yeen xol leen fi mam genn ak man kuy nebbatu wala kuy laqatu du ko wax barki serigne bamba mbake xale bu baax la yeene ñepp jamm Wayo ki du sa photo grave bi don photo mam wuy madam waaw madam mbake ndey ndjay no def allo madam mbake ma ngi ni rek allo denga allo ndey artiste comédie bu nek ke sama wo neena ma contane na ci li ngay wax ci mam ndjay yow xam nga ndey ndjay man duma waxal suñu bokk arab ki dan koy bayyi ci ni wala no bayyi ko ci na deug la barke serigne bamba mbake dan koy bayyi parce que ñak tedd lay dundé gëm yalla yëm ci jëkërëm ji mam jaay sawo tay bu démon ko xamné muso mo yalla nan ko bayyi way nan ko bayyi dañu soxor dag la yeneen ci jaam sa ba contane na dé barké serigne bamba mbakala la ci ko tuddu ci ma tukki ci jaam bu ba sa wa bien mi lay contane na dé mama ngi ni dina dé ko waxal contane na damay direct de nga chéri allo ndey ndjay sama ko sama ko invité sama tia sama sama tak bi wana ko invité mama aïssa allay kan la ñew dimanche ma xam man yow ya tam ma annuler ma pousse sama voyage bi ba vendredi mo bax de ndey ndjay séri alassane mo bax te bari bolot yow ku bax ku ne mam jaay da lay bëgg ku bax ku ne da lay bëgg société bi li mo ci am yaangi ni tay ubi sa place jël say emploi tek ñi ngay jox salaire rek